car ñi nga xamné mo joggé petit mbaw bergerie bay cheikh ñeu fi nek doomu mbaydan sir nek seut ci boy galaya ki mo fi tek lu xar musul tek 16 mois lcs mu def 152 ah def hauteur 106 de poids 134.2 def tp 131 lol xar musuko def ci 16 mois machallah 16 mois machallah.